waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Cheikh jërëjëf man yaa ngi laaj comme jigéen ji nga xamee ne maanaam li lislaam wax ne jigéen bu fekkee borom këram daf koo sàkku mu gànt ko dafay amee rëbbum suñu borom ndax loolu góor yi noonu la ak it ndax mooy boo amee gànt boo mun gànt yaakaar noonu la laaj bi may wax ne waaw daa ñëw ci xaddis yu wóor yoon saan wax ne ida daxa rajulu imraatahu ila firashihi falam tati am fa baata xadbaana alayha laxanatha almalaikata xata tusbix ne bu góor soxlaa soxnaam woo ko soxna sa wuy siwu ko góor ga fanaanoo mer ca loola boobaa ndaw si day fanaanoo rëbbum malaayka boobu muy xëy xadis mi ci Buxaari Muslim feneen mu ne ida baatatil maratu hajiratan firasa zawjiha laxanatha almalaikata xata tusbix bu jigéen geddee lalu borom këram ngir xañ ko boppam maa ngi fanaanoo rëbbum malaayka boobu muy xëy am boo xam dafa ne walladi nafsi bi yadi ma min rajulin yad'u imraatahu ila firashihi fa ta'ba alayhi illa kana alladi fi sama saaxitan alayha xata yarda anha ne maa ngi wàtt yàlla mu yor sama bakkan ne amul genn góor guy soxla soxnaam woo ko ci kaw lalam soxna sa lànk lu dut ne yàlla dafay jéppi jigéen jooju ba keroog muy neexalaat borom këram ba borom këram di ko gërëm d'accord loolu boo ko la gën a tekkale mooy wax gi ma waxoon ci ginnaaw ne jigéen sax ke sëñta def genn jaamu yàlla goo xam ne bu ca nekkee boo ko borom këram soxlaa du ko jot jaamu yàlla ga du farata jigéen ji di ko def suñu ko def ci amu ci ndigalu borom këram laa yaxillu limraatin an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi izni wala tansin fi bayti illa bi izni ne jigéen dëgganut ci moom muy kooru ngàtt nga te borom këram nefi te mën naa mu soxla ko ci diir bi mu ne ci koor gi sëñ te woor te amul ndigalu borom këram sëñ te recevoir góor it ci këram ci lu du ndigalul borom këram waaye yooyu nag ni mu araamee noonu jigéen ji dañ ko tudd jigéen rek ngir ñoom la yooyu gën a yomb waaye noonu la xaraamee ci góor gi it war a jox soxnaam ak ay yëg na soxnaam yi toon borom mu xañ ko ci lu dul benn ngànt mooy itam noonu day am rëbbum yàlla subhanahu wa taala ndax laa dara wala diraar kenn wërta lor kenn ci ñoom ñaar ni nga xam bu ko jigéen gi defee muy rëbbum yàlla ci moom bu ko góor gi defee noonu la defee noonu doone rëbbum yàlla ci moom mooy itam waaye bu mu ci doon nag mooy na fekk ngànt waralu ko ngàntul sharia wala ngàntul aada ngàntul sharia mooy ko mu ne ci régal jigéen mu nekk ci régal kenn wërta jaxas ak moom ndax moo ne fa'tazilu nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna hattaa yatahurna même bu nekkee ci régal ba set sax waaye sëngoogut borom këram sëñ te jaxas ak moom te sëngoogul lu dul ngànt wala muy ngàntul aada mooy mu wéradi ngàntu yaram nii soxna si wéradi goo xam ne xam na ne jaxasoo gi mën na ko jur wéradi dina am boobaa sañ naa gàntu waaye nag ca kaw gàntu la yàlla mooy mu waxtaane ko borom ko waxtaan wu dal woo xam ne dana ko nangul gànt la mooy itam kon tëkku yi ci kim rom mooy ki coobare boppam ak dënge borom këram moo tax di ko xañ boppam kooku la lislaam tëkkoo noonu wallahu taala a'lam bis-sawaab